TV nuyu na leen bu baax di leen ziar tey nag ñu leen nuyoo Kër Mohamed en face palais Alaaji Jili Mbay ñëw fi ngir journée xasida bi nga xam ne waa fédération Majmahun Nurayni ñoo ko organisé fédération Majmahun Nurayni boo ko waxee Serigne Mbacke Mbodj mooy jëwriñ ja waaye ànd kaak daayira yu bëri yoo xam ne dañoo tënku si biir fédération Majmahun Nurayni tey nag tombé samedi le 25 mai 2024 ñëw fii Kër Mohamed ngir bis bu am solo boobu jànkaru xasida Louga yëpp teew nañ waaye bis bi biñu xëyee dañ ko ubbeeg alxuraan Serigne Ibrahima Darame ànd ak daara yi nekk si département Louga yëpp jàng nañ fi 28 kaamin biñ paree tamit jublu nañ si wàllu xasida yi ñii di ko yëkkati ñii di ko durus ñii di ko kuréel loolu tamit am na fi dañuy dugg si biir bu ko defee ñu dem xool waa commission culturelle lan lañ fàggu ndax commission culturelle dañoo jël bis bi dara jaale ko Serigne Abdou Seck Serigne Abdou Seck nag xëy naa bu liggéey ba si biir dinañu ko gën a leeral waaye dinañ dem seet waa commission finance commission d'organisation commission culturelle ñoom ñëpp rek ñu wax ñu ne leen gisee bis bi ñu ànd kaak BB TV ànd ak jibi Serigne Abdou Seck mi mooy jaamu yàlla ba iqdaaw xaajaatil wara kullama yashku nee na ak di faj aajo yi mindee fi aajo yi nit ñi képp ko am ñu ngi ci moom jàmbat ko sa aajo mu fajal la ko nga daati dem wa yetlu kitaaballahi fi subhi wal masa day jàng téereb yàlla bi suba ngoon wa yaxfu tarixal maahi an arfihi misku nga xam ne danaan jug di sóobu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu toll di ko xeeñtu di ca dox di ko gëstu kon kooku mooy Serigne Abdou Seck mi nga xam ni moom lañ dara jaale exposition bi ndax kat moom borom xam-xam la woon boo demee fee ca koñam ba kat ay daaraa nga fa moo tax nag ñu ne kam que lii tey dañoo jël Sëñ Tuuba ak xam-xam soññaat ndaw ñi rawatina ñun ñi ak sëriñ bi ni mu ko fonke ñu jaaj suñu bopp dem sàkku ji xam-xam ndax sëriñ bi nee na sëriñ bi dafa ci wax ci lu bare xam ni xam-xam moom fi mu yóbbu nit ki mooy ragal yàlla waaw ndax suñu borom wax na ne innama yaxsha Allahu min ibadi al ulama nee na yàlla moom bala nga ko ragal dëgg faaw nga am xam-xam ndax yàlla koo xamul mënoo ko ragal li may wax ne ab xale bu jaan jub si woon boo xamul dara day daw songu jaan ja di foog moom day songu jaan ja di foog moom waaye yow mi nga xam ni xam nga jaan boo gisee jaan da ngay daw donc ko moytu moo tax mu ne innama yaxsha Allahu min ibadihi al ulama suñu borom subhanahu wa taala moom ñi ko ragal mooy borom xam-xam yi waaye ko xamul yàlla mënoo ko ragal ndax damay wax ne dañuy gis ñu bari dañ naan yërmande yàlla yaatu na nekk ca la neex ba pare ne man damay rafet njort ne yërmande yàlla yaatu na waaye ñàkk a xam la yàlla tëkkoo ci alquran moo tax ngay wax loolu waaye boo xamoon li yàlla wax ci alquran tëkku ko ñi nga xam ne dañoo lànk wan ko ginnaaw wala ñu nekk si naka su noona fa mi jaar ak ñoom boo ko xamoon doo rek noonu ñun nag dañuy jaawale topp rafet njort ak Serigne Touba ak xam-xam thème bi loolu waaw si mën a baaxee ginnaaw bi nga nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar Serigne Touba ak xam-xam Serigne Touba mooy xam-xam mooy Serigne Touba waaw parce que xam-xam lenn lay jëriñ mooy jaar la ci doomu aadama bi ci yoon wa mu war a jaar li mu jàng mu jëfe ko li anglais naan do the talk loolu mooy xam-xam moo tax Serigne Touba ci biir xam-xam mu ci wax lu am solo wa kasatul ilmi bi ghayri adab jalibatin illa aza wa taab dellu waxaat ne al ilmu la bi kasira bal innahu nurun maa diraya kon loolu bu ndee tënk xam-xam dëgg pour mu jëriñ doomu aadama bi faaw mu feeñ ci ay jëfam feeñ ci ay waxam feeñ ci jëflanteeg doomu aadama yi feeñ ci jëflanteeg digganteem ak boromam feeñ ci jëflanteeg digganteem mu askanam bu waxee mu rafet bu jëfee mu rafet kon xam-xam li ci ëpp solo mooy xam-xam boo xam ne dafay jëriñ doomu aadama yi moo tax alxuraan ni wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard loolu nag lépp Sëñ Tuubaa da koo tënk ci benn concept tuddee ko alxidma xam-xam dëgg boo ko doon làmb ci xidma nga koy teg pour ma xidma boo ko bëggee xam da ngay delluwaat ci matlabu shifaa yi mooy tekki xidma waaw ndax Sëñ Tuubaa dañu wajaal jamiil ulamaa amilin yàlla maa ngi lay ñaan balaa kenn jëf na jàng ba pare mais bu jëfee jëf ja na ko jàng na xam li muy jëf maanaam day jàng doo ko jëf doo ko jàng wajaal jamiil ulamaa amilin wajaal jamiil amilina muxlisiin boo koy jëf ja day sell waaye wajaal jamiil muxlisiina zahidin bu fekkee da ngay jëf ja day sell waaye bu sellee dañ ci lépp loo xamante ni dafay indi lor wala mooy indi jafe-jafe xam nga nit ki mën naa wax dëgg te dëgg indi lor nit ki mën naa nekk ci yoon wi indi lor donc loolu lépp boo amul settantal xam li ñu tuddee maanaam efficacité kañ lay doon ak kañ ngay def kañ nga dul def li naan doing things right and do right things du benn loolu ki ràññee am xam-xam mën a ràññee kooku moo koy def waaye nag loolu su amee bu leeree ni tey am nga xam-xam sellal nga ko jëfe nga ko te yàlla rek tax résultat day am kon bu résultat amee bu mu yem ci yow moo tax mu ne wajaal jamia al amilina muslim mu jox leen naasixin sadiqin
kon bu fekkee da ngaa am xam-xam ba jëfe ko na nga ko laabire say mbokk bu mu yem ci yow loolu lañ tuddee duplication li nekk ci yow ci xam-xam ne dem ci yow moo tax Serigne Touba bi mu jàngee ba noppi dafa taalif ay téere pour mu jëriñ doomu aadama yi teewu ko ci boppam mais da koo jëriñu doomu aadama yi. foofu laa lay posé question ndax sànq dama ne xam-xam ak Serigne Touba xam-xam nga ne Serigne Touba mooy xam-xam Serigne Touba bu jëlee xam-xam dafa jàng wala su borom da si moom. waaw def na yëpp. def na yëpp ndax xam-xam dafa jaar ci ay étapes bi njëkk mooy iqra loolu da ngay sabablu ñaareel bi mooy wattaqullah wa yuallimukumullah foofu sa diggante yàlla taqwallah moo la koy may ñetteel bi mooy wa allamnaahu min ladunna ilma kooku suñu borom mooy tànn ko neex mu may ko Sëñ Tuubaa jaar na ci ñetti étapes yëpp moo tax mu ne allamani mimma yashaa'u llahu fadlan wa la ilaha illa allah donc pour tënk xam-xam ci xidma la ko Sëñ Tuubaa tënk muy lépp mooy day ànd ak xam-xam gu wér ànd ak jëf gu wér mais aussi ànd ak laabire mais ànd ak loo xamante ni day jëriñ doomu aadama yi moo tax mu ne wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma te loolu da nga koy fekk ci ay jëfam bu baax a baax bi mu jógee ci géej gi ñu ne ko résultat yi nga indi noo koy doyee est-ce que pour yow la mu ne déedéet sababu xaybati an allaha arada an arada min jaax mais wa an akuna shafian li xaw mi damaa bëgg a jëriñ sama askan waaye nag wa an akuna xaadiman fi daw mi asalaamaaleykum jibi ma li ma jaaxal Louga borom xam-xam yëpp a ngi fi nga fàttali ma tur bi ak sant bi Cheikh Amadou Bamba Seck Cheikh Amadou Bamba Seck ku nekk si Louga cekkeen ka sëñ Abdou Seck cekkeen ka sëñ Abdou Seck kon dañuy doxal ba sëñ Abdou Seck mu gën ñoo leeral ko mooy sëñ Abdou Seck ndax soo ba léegi ñuy expliqué waaye moom mi dinañu gën a leeral kon maamam waaw kon ñu dem sëñ Abdou Seck jibi ba léegi ñoo ngi taxaw Cheikh Amadou Bamba Seck ñu ñëw nag waa fédération Majmahun Nurayni ren dañoo jël kenn si mag ñi àndaloon Serigne Touba muy sëñ Abdoulaye Seck ñu bëri gën nga xam sëñ Abdou Seck ñu taxaw ak ab sëtam xam naa dama koy bàyyi micro mu gën ñoo leeral kan mooy Serigne Abdou Seck Cheikh Ahmadou Bamba. waaw Serigne Abdou Seck mën nañu koo présentation yu bari Serigne Abdou Seck ak thème bi ngay laaj digganteem ak xam-xam xam-xam moo ko booleeg sëñ Touba ndax waajuram Mour Banda Seck gannaaw bi mu sàkkoo xam-xam ba àgg ci benn niveau bi nekk mu xaddamu Tidiane di jiite yor weddu Tidiane di ko weddi di weddu xaadir sëñ Touba ñëw mu fekk ko Sanosi di ko laaj ay masala waaye bi sëñ Touba tëjoo ak moom xamal ko lu mu xamul mu jox ko boppam sëñ Touba ci mbaaxam mu ne ko ban wér da nga yor mu ne ko saatul faatiha mu ne ko jàpp ko di ba ko bàyyi leeral ko ca lam ko ca leer nag sëñ Touba suñ borom may na ko mu mën a joxe wérdu yëpp wérdu xaadir wérdu tijaan wérdu saadili parce que fam ci àgg ca boromam moom moo tax donc gannaaw loolu ci la ko jox Serigne Abdoulahi Seck kon boo xoolee Mour Banda Seck moom moo nekk nii amoon na ñetti soxna Ramata Gueye ak maam Ndumbe Mbaaco ak soxna Ndumbe Mbub Serigne Abdou Seck moom moo nekk nii man kii mooy sama maam moo jur sama wajur Mouhamadou Mokhtar Seck waaw kon moom moo woy Mouhamadou Fallu mooy fal di falli ku ko neex mu fal la ngay fale moom moo bind way wi kon rakk la ci Serigne Abdou Seck kon xam-xam moo boole woon diggante Serigne Touba ak Serigne Abdou Seck ndax wajuram ba mu fay dem xam-xam moo tax waaye gannaaw ga tamit maanaam Serigne Abdoulahi Seck samp ay daara bari na ay kilifa yu bag yu baree bari yoo xam ni seeni tuutànk ca kër ga lañ nekkoon waa kër sëñ Baare ñu bari fa lañ doon jànge mu samp daara doon ko jàngale bi mu demee nag bam ak mag dikkal ko ci la ko jox Cheikh Mouhamadou Mokhtar Seck muy jàngale ba tey it ci wàllu xam-xam mu sampaat jeneen daara joo xam ne mi ngi Touba wër rakkam ju naan Mor Seck moo nekk nii Serigne Mor Seck moom la fa dénkoon mu nekk Touba mu di fa jàngale alxuraan Serigne Mor Seck moom yàlla dogal na ci ñi nga xam ne kaamil yooyu Serigne Touba sancoon ca Touba bokk na ci ñi nga doon xam ne moo doon joxe café ga bis bu ne ndax Touba ñëpp xam na ne depuis bi mu sosoo ba tey Serigne Touba samp dafa ay kaamil yoo xam ne chaque jour ñu jàng ko donc moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon joxe café ga donc kon ci Serigne Abdou Seck xam-xam mu samp loolu waaye rakkam ji naan Mouhamadou Mokhtar Seck ba tey it da koo yabaloon njaareem ca Cheikh Mouhamad Labi Diom Dagana mu bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon sotti ay xasida mu jëlee fa xasida yu bari nag lool yu bari lool mën naa la ci tënkal yow xamante ni ñu ci bari gisagun ko bokk na ci jës bu waaw bokk na ci muwaahib bokk na ci muxadimaat ak yeneen i xasida ndax lu mu gàtt kër ga boo dikkee lu mat 10 000 xasida ma nga fa fukki junni fii ci ceekeen fukki junni xasida yoo xamante ni xasida Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu naa la ci jëlal benn lu mel ni jës bu waaw bi mu naan laylatu mawlidin nabi laylatu isnayni yabi ba tey bokkut ak bi laylatu mawlidin nabi laylatu isnayni yabi bii mu ne nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata daaru niami ba tey bokkul xat kaana akmalul wara xalxan wa xulxan zahara salli alayhi zul wara bi alihi wa sallimi ba tey bokkul xat xaaza faxra min xiina asra lil fawqi jahra baada al ishaai ajib bi saari bi la si saari bayna xiyaari ila samaai ba tey bokkul ak mawaahibu bi nga doon xam
ba tey boo ñëwee ci muqaddimatul amdaax mi ngi naan ko ku uusuka tasxiini biha kulla lahza wa annaka fati xitra yaa xayra man bakka ba tey bokkul maqaamuka an gayril maqaamaati gaa'ibatun wa fi fatxi maak fi sooti nañ mi ba tey bokkul kon yooyu yëpp nekk ci ay xéewal yoo xam ni xéewalu sëñ Abdoulaye Seck la yàlla dogal ci fonk gi mu fonk xam-xam mu jël rakkam di naan Cheikh Mouhamadou Mokhtar Seck yebal ko njaare mu nekkoon di bind ay xasida yooyu nag yàlla dogal nag bu mu ci bindal sëñ Mouhamadou Diagana bindal na bosam boppam mi ngi noonu ba tey ci xéewal yi nga xam ne indaale na ko muy wérdul maaxuus bi waasat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni Serigne Touba moo ko jox sawal ko boppam Serigne Touba moo jël wérdu maaxuus jox ko Cheikh Abdoulaye Seck sawal ko ci tunu boppam ya kon bu ñu doon jël wérdu maaxuus ñun waa kër Serigne Abdou Seck dan naan Cheikh Abdoulaye Seck Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kon ñaar ñoo dox suñu diggante ak kenn moo dox suñu diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Serigne Touba kon donc cër boobu tamit suñu borom mayoon na ko. damay dégg ñu ne si dundam mujj dundam la mel nii mooy ni mu xaw a mel lu xaw a jëm nii loolu di mus bëggoon ay indi ay leeral wala loo si xam loo si mën a baat. waaw boo gisee photo bii photoom la bi mu ñuulee moo nekk nii waaw bii nii ci la suñ borom dogal mu soppeeku mel nii loolu nag mën naa ni mandarga la ndax suñ borom subhanahu wa taala mi ngi naan yawma tabyadu wujuh wa taswadu wujuh ñii ëllëg yawmal xiyaam seeni xar kanam day leer nañ ñi moom nag suñ borom dafa dogal xar kanamam leer ci àdduna kon loolu day wane ni góoru yàlla la day wane ni góor yàlla kon donc lii ci xéewal yi la seetale gii nga gis seetal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ba tey it ma nga ca kër ga Cheikh Abdoulahi Muna Al-Sharif Al-Hasani Ad-Daymani moom moo ko joxoon Mouhamadou Mokhtar Seck ma nga ca kër ga lii ngay gis daawu Serigne Touba la soxna Faat Dia moom Serigne Touba radiyallahu taala anhu moom moo ko jox sama Abdou Daaja ma nga ca kër ga ba tey kaamil bii ngay gis kaamil soxna Faat Dia la bu mu ko joxoon sant ko Cheikh Abdoulahi Seck ñu koy wàccee ba fii may wax ak yow chaque àjjuma ju njëkk ci weer wi ñu wàccee ko ca gent ba kon donc moom ci xam-xam ci la nekkoon ci xam-xam ci la dund ba suñ borom yóbbu ko moo tax Assane Gueye ni ko lu dul xam-xam ak diine ragal yàlla ak liggéey du seen mbaax ci mboolem seen i maam yi lañ jëkkoon. Cheikh Ahmadou Bamba Seck kontaan na. jërëjëf yàlla macha allah day gi day am na solo lool. jërëjëf ji bi gis nga kon ñëwoon nañ fii si waa xam ne waa commission culturelle ñoo fi exposé woon yu mel nii dégg ngeen lu ñuy wax Serigne Mama Abdoulaye Seck ak Serigne Touba ak xam-xam dugg nga si mbaar mi gis nga jataay bi xasida ñi koy jàng si kaw ñi koy jàng suuf. xanaa ñu fas yéene leeral rek li nga xamante ni moom la ñu exposé fii nii muy thème principal bi mooy Serigne Touba ak xam-xam kon loolu ndax dañoo gis ne jamono laaj na ko te li ci sëriñ bi di soññe bari na moo waral ñu indi thème bi ne tey nañu fàttaliwaat taalibe yi ndax li leen war mooy sàkku xam-xam léegi nag ñu tàmbalee ko ci alquranul karim boo xoolee ci tableau yi am na ci loo xam ne ay aaya alquran am na yoo xam ne hadis wax yonent bi salaay salaam am na yoo xam ne mbindum sëriñ bi la comme bii nga xam ne ni moom la ñu tiim nii sëriñ Touba radiyallahu anhu di leeral xam-xam yi yan moo ci gën mu ne wa afdalul ulum bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaxi nee na xam-xam yi ëpp ci xam-xam bi ëpp njariñ bi gën mooy xam-xam bi lay jàngalee naka ngay wéetalee sa borom mooy xam-xamu tawxid ginnaaw loolu wat baadu at tafsiru lil quraani nee na gannaaw ba nga xamee naka ngay wéetalee sa borom na nga jàng xam-xam bi tax nga xam dara ci alquran muy tafsir bi ñuy tuddee tafsir mooy fil alquran ginnaaw loolu summal xadisu qaalahu ad-Daymaani nee na ginnaaw loolu nga teg ci xam-xamu xadis nag buñ ko waxee mooy wax yonent bi salaay salaam moo xam lu mu wax la moo xam lu mu jëf la moo xam lu nit def te teroo ko loolu la ñu tuddee xadis wa xayruha min baadi za wa zeyni al mutafaquhin bi xayri may ni nee na ginnaaw ba nga xamee ne xam-xamu tawxid ak tafsir nee na na nga ci toftal xadis waaye na nga ci toftal xadisu maanaam xam-xamu fiq mooy naka ngay xamee sa atteb laab naka ngay jullee naka ngay woore yooyu xam-xam bi la koy jàngal mooy xam-xamu fiq kon ginnaaw boo noppee ci na nga jublu ci lii nee na wa baadazi al mazkur al alat ani alal xasbi yahudat nee na ginnaaw yii nag am na ay jumtukaay yoo xamante ni moo lay may nga xam dara ci xam-xam yi moo xam tawxiid la wala tafsir wala hadis wala fiq daa am aala maanaam ay jumtukaay yoo xam moom ngay utiliser pour nga mën cee xam dara yooyu bu ci njëkk ani alal xasbi yahudatu kan naxwi wal arud wal bayaan am na lu ñuy tuddee xam-xamu naxu mooy grammaire ak arud nga xam ne poésie di def ay vers ay poésie ak ay bayaan ak luxal arabiya maanaam li lépp ci fànn la yoo xam ne ci biir luxal arabiya la ne maanaam ay branche la yoo xamante ni mooy
moo lay tax nga gën a jekku làkku arab bi waaw. waaw lii bindu sëriñ bi la boo demee ci Masaalikul Jinaan da nga ko fekk incha allah waaw. nga dem ci hadis nga dégg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima waxaat ni tamit utlubul ilma walaw bi siin moo tax boo ñëwee ci mbindum sëriñ bi gis nga ko day wax ni waman nahaakum ani taallumi fa nahyu ila dalali yantami nee na képp koo xam ni dafa leen a bëgg a dox seen diggante maanaam ku leen tere sàkku xam-xam jàpp leen ni tereem boobu rek ci ak réer la maanaam ci ak réer la ko ak réer la daal ci ak réer la ko teg ndax is kullu ilmin is kullu man fi za zamani manaa min a taalumi fa innahu daa li bidaatin saniatin idil amal in lam yakun bi ilmihi bil ilmi saabowul xalal foofu la wax jay daanoo ndax dafay wax ni maanaam bépp képp koo xam ni daf laa tere ci ji jamono jàng xam-xam da ngay xam ni maanaam kooku mi ngi woote ci bidaa bu bon ndax jëf balaa mën a tegu balaa mën a wér dafay tegu ci xam-xam ndax bu dul loolu rek ak yàq lay jur waxaat tamit ni boo xoolaatee fii day wax ni fal ilmu wal amalu jawharaani li xayriyat daarayni yajlubaani xam-xam ak jëfe ga ndax xam-xam balaa am njariñ jëfe day ñëw ndax xam-xam lu mu bari boo ko jëfewul du am solo moo tax mu ni xam-xam bi gannaaw bi nga ko xamee ba pare jëfe ko dafay nekk yiwu àdduna ak àllaaxira am na feneen fu muy waxa tamit ni fal ilmu in lam yufdi saxsan lil huda fa innahu yajruhu ila rada xam-xam bu jubalul ba mu jub dafay sànq ba mu sànq ndax xam-xam jumtukaay la maanaam mi ngi mel ne paaka rek paaka nit ki mën naa dem ci ni ma la ko mën a misaale ci misaal mu gàtt mën naa dem feesaani ci am ci ndawal bu lew waaye nag mën naa agressé ci tamit kon xam-xam nit mën na koo jàng ndax fa laysa kullu ilmin nafan saxdiwa wa laysa kullu ulama fistawa du xam-xam yëpp a yem waaye tamit du borom xam-xam yëpp ñoo yem. xam-xam mën nañ kaa jàng waaye mën nañ la kaa sol tamit. waaw mën naa nekk. ndax ci bu dee ci tasawuf moom doo ko sañ a weddi. waaw xam naa donnu ci daal moom. la ñuy wax ni moom dana xaw a doy waar. ndax xam-xam moom donnu ko moom dana xaw a doy waar jàng koo gën a wér. waaye nag borom xam-xam ci kàttanu suñ borom mën na la koo sol. waaw waaye nag jàng gi moom donnu gi daal moom mooy xaw a doy waar xam nga da ngay gis ko dañ naan ak sëriñ kenn du ko donn man ngaa am waajuru sëriñ waaye nag da ngay jàngi ndax ak sëriñ xam-xam a ko waral nit ki garaat la garaat bi li koy indi mooy xam-xam xam-xam yi di comme li ma doon wax sànq ni xam-xam yëpp yemul ndax daf ci am xam-xam yoo xam ni dafay wax ni fa fil ulumi maa yuqassi xalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba am na xam-xam yoo xam ni day wowal xol da lay gis loo sa bopp da lay fàtteloo suñu borom xam nga boobu xam-xam doy na waar. waaw. nga fàttali tur beeg sant bi. waaw moom Baye Dame Seck ci kaddu gi. waaw Baye Dame Seck waaw bokk di waxe nag wax dëgg yàlla ci kaddu suñu jëwrin sëñ Mbacke Mbodj moom mooy jëwrinu fédération bi waaye bu dee jëwrinu culture bi mooy Modou Mbaj waaye di wax ci kaddu culture yëpp rek di jéglu bu baax a baax di xam ne tamit lu ci dëngit ngeen jàpp ni maanaam loolu sunu waaw matadik doomu aadama la rek waaye ak jub lañ ci soxla woon kullu hatta hidayati zaman wa sa'ada li baqi al-amal wa kaddu umrin sarama wajahani baqi al-jamil بما لخير يا يمين ولسوى عمر الحمار ومن قداني قرما عزب ربي ربي رمضان وربي
تتيب لي كل شبور عاسدي لم يكرم لم ينحني المقاتل والله عني قاتل ولمبيعي باتل الرهبة الرما لم ينحني مكابد والحمر لبيب عابد إبليس لا يكابد وللجنان احترما أكرمني رب السماء والأرض إكراما السماء والغاد مالي السماء ودري صرما إبات ربي اليمان تقود كلي بالجمال وخاد لي أمر الكمال من بي يرقي العلماء ترشف آتي عن قبول عزمة النور في الأذول وكان للماء الكفيل لي قادع السماء حببت ربي الكريم عبادة ليست تريم ولي ما كنت أروم هذا وعمري عالزمان أحمد ربي في ديون ولي كان بخيون إلى الجنان سجون كان لي وقدما